bismillah bu ko defee kon tey ñi ngi ci mubtilaatu lixtikaafi maanaam yi yàq lixtikaaf kon yii ñuy bëgg a wax képp koo xam ne nii da nga yéene woon def lixtikaaf ba nekk ci sa biir lixtikaaf def ko sa lixtikaaf yàqu na boobaa da ngay daal di sosaat beneen lixtikaaf ba ci njëkk mooy alxuruju min al masjidi li xayri aajatin mooy nga génn jàkka ja te amoo benn aajo te ba noppi ba nga koy def xam dan da nga kaa def ci ak tay loola nag lu mu néew néew nga xam ni génn nga jàkka ja ak lu mu tuut te amoo benn aajo te ba nga koy def yaa ko tey lixtikaaf bi day yàqu kon alxuruju min al masjidi li xayri aajatin amdan wa in qalla waxtul xuruji ndoonte waxtu génn wa dafa néew lool te wut lixtikaaf day daal di yàqu ngir hadis bi nga xamee ne sunu yaay Aysa wax na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa kaana laa yadxulu al bayta illa li aajatin isa kaana muhtakifan mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daawutoon dugg ci kër gi bu fekkee mi ngi lixtikaaf lu dul aajo joo xam ne nii farata la waaye du nekk rek di lixtikaaf ba noppi di baagante kër ga ak jàkka ja génn googu ngay génn saa yoo génnee rek maanaam boobaa maanaam faatu sax ci jàkka ji dalay ñeel ndax dafa bokk ci aji lixtikaaf ji mu sax ci jàkka ji loolu benn ponk la ci ponk ji mooy nga sax ci jàkka ji waaye boo dee baagante di génn ci lu dul aajo boobaa da nga génn te boobaa faatu sax ci jàkka ji nga xam ni benn la woon ci ponk yi duutu mën a fee am ci yow ngir génn gam génn day fekk mu nekk farata waaye bu dul farata rek day daal di yàqu ñaareel ba mooy aljimaa mooy booloo walaw kaana saalika laylan aw kaana aljimaahu xaarijal masjid nee na moo xam booloo boobu dafa nekk guddi wala booloo boobu nekk ca bitib jàkka ja ngir borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ni wala tubaasiruhunna wa antum aakifuuna fil masaajidi maanaam bu ngeen nekkee ci biir jàkka ji di def lixtikaaf bu leen di joññante ak seeni soxna kon dafay yàq lixtikaaf mooy nit ki bu booloo ak soxnaam moo xam ci guddi gi la moo xam ci bëccëg gi la ndax xam ngeen ni waxoon nañ démb ne nit ki bu dee lixtikaaf jaamu yàlla googu muy def ak moom jaam bi ak wéet la digganteem ak boroomam ba noppi dafa dog relation yépp yi nga xamee ne amoon na ko kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax léegi day dugg ci àtte booloo mooy al insaalu bi sahwati bi duni jimaa yi mooy nit ki booloo wut ak soxnaam waaye am na ak joññante ak moom moo xam da doon def mubaasara ak moom ci lu dul am pay waaye daal ki booloo maanaam bu àtte bi booloo yor nga xam ni dem na ba wàcc bu booloo wut ak moom bu demee ba wàccit day dugg ci àtte booloo maanaam lixtikaaf ba day yàqu maanaam moo xam bànneex beneen bu mu ko mën a amee ci soxnaam bu dul booloo waaye looloo day yàq lixtikaaf bi ñetteel bi mooy ki doon lixtikaaf ba ci yàgg mu tàggalikoo ak xelam mooy sihaabul aqli maanaam bu tàggalikoo ak xelam dem boobaa lixtikaaf bi day daal di yàqu yooyu nag dana amee ci bil junooni wa sukkuri dana amee ci mandi wala saddum jinne boobaa lixtikaaf bi day daal di yàqu ngir ak jaamu yàlla dañ cay sart ki jaamu yàlla mu ànd ak xelam waaye bu fekkee dem na ba àndut ak xelam boobaa kon la muy jaamu yàlla duutu baaxati kon ñetteel ba mooy mu bañ a tàggalikoo ak xelam ci biir lixtikaaf bi ñeenteel ba te yu koy yàq la yooyu nag day jëm ci mbokki soxna yi muy bu fekkee dafa amee haydu wala nifaas mu doon lixtikaaf ba ci biir mu gis deret lixtikaaf ba da koy daal di dog am na ñu ne day dem
ci këram tooge ba lixtikaaf ba deret ja dog mu daal di ñëw àggale lixtikaafam ngir xam nañ ni ku yore janaba ak jigéen ju se regal ñoo ñëpp dañ leen di tere ñuy dugg ci jàkka loolu mooy tax seen lixtikaaf day daal di yàqu dañuy daal di génn dem toogi seeni kër ba deret ja deñ bu ko defee nag dañ ne foofu dañ fay sàmmanteeg lépp loo xam ne nii àq lixtikaaf la lépp loo xam ne àq lixtikaaf dañuy sàmmanteeg moom ginnaaw bëgg la ñoo ñëw jokk si juróomeel ba mooy murtad mooy ku doon lixtikaaf dem ba ci biir lixtikaafam mu wax fi wala jëf joo xam ne da koy génne ci diine kon boobaa lixtikaafam day daal di yàqu muy def di lixtikaaf ba ci yàgg mu weddi alquran wala mu weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu weddi borom bi subhanahu wa taala kon boobaa lixtikaaf bi day yàqu wala mu bokkaale yàlla ak kaneen bu ko wutal soxna wala bu wutal ko ndey wala mu wutal ko bàyyi boobaa lixtikaaf bi day yàqu ndax alquran day wax ni la inna asrakta la yaxbatana amaluka maanaam bu ngeen bokkaa giñ naa ne yow Muhammad boo bokkaalee ak sa borom sa jëf jëpp day daal di màbb kon loolot ñu bàyyi ko xel bokk na ci juróomi mbir yooyu nga xam ne lim naa ko ne day yàq lixtikaaf mooy génn ci jàkka ji ci dul aajo ba noppi ba ngay génn yaa ko tey danga kaa def ngir bëgg lu neex sa bakkan rek wala nga dugg ci loo xam ne nii mënoo ko woon ñaareel ba mooy mu booloo ak soxnaam moo xam ci guddi la wala ci bëccëg ndax alquran moo la ko tere wala tubaasiruhunna wa antum aakifuuna fil masaajidi day bokk ci àtte booloo boobu mooy nit ki bu fekkee dem na ba wàcc nga xam ne defu ko ci booloo waaye ci geneen anamuk bànneex la ko defee loolu da cay dugg ñetteel ba mooy nit ki doon lixtikaaf ba ci yàgg mu tàggoo ak xelam nga xam ne ak lixtikaafam yàqu na ñeenteel ba mooy jigéen bu gisee regal wala mu amee nifaas moom it ak lixtikaafam yàqu na juróomeel ba mooy murtad kon yii ñooy yàq lixtikaaf bu ko defee kon buntub lixtikaaf boobu day daal di yem foofu jeex bu ko defee nag bu subaa ñu daal di fas yéene ubbiwaat beneen bunt boo xam ne nii bu bees la te lépp aju ci waxtaanu koor ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah foofu la ñu yem ak yéen ci buntub lixtikaaf boobu nga xam ni jeex na muy jaamu yàlla goo xam ne nii nag waxoon naa ci njëlbeen ga muy jaamu yàlla gu am solo goo xam ne nii dina tax nit ki jege boroomum subhanahu wa taala ndax borom bi nee na an tahira baytiya li taifina wal aakifina wa rukuhi sujud ñi nga xamee ne ñooy laabal sama néeg boobu mooy ñi nga xam ne dañ koy wër ak ñi nga xamee ne dañ fay sax wala ñu fay julli bu ko defee nag nit ki bu jàppee ne moom ci boppam ne xam ne wóor na ni mën na ko daal di mën na koo daal di def ci fukki fan yi nga xamee ni ñoo mujj ci koor gi ndax it léeg-léeg nga dagg sa connexion bi nga def ci àddina bépp daal di fas yéene wéetal sa borom loolu baax na ci bépp jullit te loolu dana taxit nga delloo sa bopp ne yow ab jaam nga waaye yàlla lu mu moomet danga ko jox kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf